amuñu respect ci dara amuñu respect ci papa amuñu respect ci yaay amuñu respect ci mag faalewuñu dara ñoom jàpp nañu ni lépp lu ñuy war a wax parce que gis nañu ci alquran baatu kazzab fenkat donc yow boo nekkee paa nga wax lu ñu d'accord dañuy ne fenkat nga gis nañ ko ci doomu Ismaïla gis nañ ko ci Ismaïla Diallo gis nañ ko ci Masseck Sarr gis nañ ko ci Alpha Ba dañ lay radd delloo la li nga indi en fait dañ lay tàggat ci nga dañ lay tàggat ci sa xol di gaaw a jóg dañ lay tàggat ci nga nekk nit bu nekk en alerte nit bu pare pour lan pare pour jihad parce que tôt ou tard projet final bi mooy am état islamique biir Sénégal tôt ou tard projet final bi mooy songu turuux yi nekk Sénégal songu waa Ñaseen songu Laayeen songu murid yi songu xaadir yi tôt ou tard lii mooy seen projet final et donc pour ñu am ko il faut que xale yi booy yu ñuy jàngal ñu soxor booy yu ñuy jàngal ñu nekk ay aliéné littéralement ñu nekk ay nit yoo xam ne duñu xalaat ils ne pensent que par des textes coraniques ils ne pensent que par al-akhira ils pensent que ils sont meilleurs que les autres parce que am nañu benn hadis ñoom buy wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam sama communauté dinañ diviser wu 73 parties benn ci ñoom ñooy dem aljana ñi ci des ñëpp safara lañu jëm ñoom waxaabiyee jàpp nañu ni ñoom ñooy pàcc boobu et que par essence ñun ñëpp ay nitu safara lañ moo tax pour ñu ne la yow boo deewee safara nga jëm du dara ci ñoom pour ñu ne la sa pas-pas bi lu bon la ki ko sos ku bon la ku ko gëm ku bon la du dara ci ñoom lii moo tax amuñu benn respect ci benn kilifa amuñu benn respect ci seen propre papa gis nañ ko fi imaam kan moo taxaw ne baayam day puub te papam génn na àdduna subhanallah ba pare jëlaat wax ji tudd sëriñ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam askanalee ko mbir mi manque de respect total la ñu nekkee ci suñu diine sénégalais mën na foowee lépp waaye luy yàlla ak yonentam même jaahil bi ki jàngul dara koo xam ne da ngay gis ay njaalookat seen biir da ngay gis ay fenkat ay escroc seen biir da ngay gis ay nit yoo xam ni luñ la wax suba ba ngoon dara du ci dëgg. Alpha Ba, je fais allusion à toi. te pourtant jullit lañ ko jàppee bañ nañ ko ba Alpha Ba bu taalee live ñoom ñu nekk ci seeni live dañuy ne cheikh bi taal na live nañ fa dem ñoom ñëppay fay seen live dem wuyu cheikh bi mooy sëriñ bi taal na live nañu dem si sëriñ bi. Alpha Ba sëriñ la Alpha Ba sànq ba may wax dama leen ne day toog si trônam il se prend pour un roi dans sa tête moom kilifa bu doy waar la biir Sénégal moo tax faalewul Omar Sall moo tax faalewul docteur Lo moo tax faalewul Kébé faalewul kenn ñooñu mun nañu wax fii ba jeudi lijjantiwu leen ay xar la leen jàppee. Alpha Ba ay naa problème mu ay naawam bi éclaté dañu woowante seen biir 14 heures d'appel WhatsApp 14 heures d'appel WhatsApp ñoom ñëpp nekk fa ñoom ñëpp nangu d'accord ci mbir mi bro bul taalati live pour l'instant efface-toi nekkal nit bul mayee kanam ba sufiyanke yi dégg bruit bi parce que xale bu jigéen bi daf ñu menacé nee na bu la déggatee ngay daawa dina génnee seen audio yëpp dina compter toute l'histoire que vous avez vécu ensemble. Alpha Ba déglu leen ba xolam sedd mu ne leen xam ngeen lu mu leen wax yéen ay xar ngeen duma leen déglu ay saaga nday lu mujjee dañoo saaga ndeye mu génn appel bi
c'est pour vous prouver à quel point kooku maanaam degré de nu mu tudd d'extravagance am degré de la culture de sa personne fu mu toll Alpha Ba jàpp na ni moom instant yi nii day di rek mbagg ak Serigne Mountakha moom foofu la toll de moom tollul ci yéen ni ngeen ko foogee nii non moom il est aux antipodes de ni ngeen ko jàppee Alpha Ba jàpp na ni moom bu waxee Serigne Mountakha da koy déglu ba prochain xutba Serigne Mountakha bu génnee di yedd taalibe yi di wax ak taalibe yi moom lay waxal Alpha jàpp na ni Serigne Bass Abdou Khadre moroomam la maasam la naatoongoowam nga ba buy wax day jàpp ni Serigne Mountakha moom lay wax Serigne Bass Abdou Khadre moom lay waxal Alpha jàpp na sax ni ministre yi nga xam ne ñoom la ñu fal te d'accord ñu ak waxaabiya bu ñuy wax moom la ñuy waxal xam nga kooku maanaam il pense qu'il est le nombril du monde dafa jàpp ni moom tout tourne autour de lui te Alpha Ba wax dëgg yàlla du dara Alpha Ba amul xam-xam Alpha Ba amul métier Alpha Ba du dara ñoom ñëpp boo leen xoolee ñu ci bëri en tout cas ñi nga xam ni ñoo gën a fës ci seen mbir mi ñoom ñëpp kenn amu ci liggéey la majeure partie amuñu job la majeure partie kenn tàggatu leen ci dara amuñu xam-xamu àdduna seen gat newu ci dañuy bañ àdduna moo tax ñu am facilité wu exploser moo tax ñu am facilité rey nit moo tax ñu am facilité ñeme dee ñaata yoon na ko Ismaïla Diallo wax ci live li ngeen di wax nii man ragaluma ko man dee du dara ci man awma problème ngeen rey ma wala balaa ngeen ma rey leen lii la doon wax ci live yi da ngeen ma bëgg a tëj kaso waaye suñu jàmbaar yëpp dem nañu kaso man ragaluma loolu tey moom mooy jéggalu tey moom mooy minimiser charge yi nekk ci kawam Ismaïla Diallo jusqu'à l'extinction du soleil dootoo génnati prison est-ce que comprendre nga sa sentence maanaam moi je vais te donner la déroulée des choses déroulée dinañ la traîner justement devant le juge bi joxe sentence boo xam ne gëj nañ ko dégg mooy réclusion criminelle à perpétuité Ismaïla Diallo lii nga nar a dégg je ne sais pas si vous imaginez nit boo xam ni am na 12 doom nar leen abandonné parce que yàlla moo ko jox mission te musul gis yàlla musul gis ku gis yàlla musul gis yonent musul gis ku gis yonent musul gis cousin wu yonent musul gis sëtu yonent xamul kenn ci fenn lijjantiwuñu ko tekkiwul dara ci société bi moom nee na il s'est senti d'une mission moom dafa war a rétablir la vérité la religion historique authentique qu'est la religion musulmane mais kenn moo leen yónni ngeen fondé ay famille au lieu que ngeen essayer xool ñooñu seeni éducation ndax baax na doom yi au lieu que ngeen xool ndax seeni jabar ñi ngi dans de bonnes conditions Ismaïla Diallo a 58 ans Ismaïla Diallo ba léegi amul kër te pourtant impôt et domaine lay liggéeyee ba léegi Ismaïla Diallo amul kër Ismaïla Diallo kër baayam la nekk takk fa ay jeegam di jur di teg Ismaïla Diallo mooy diiranteeg mbagg ak Serigne Mountakha Ismaïla Diallo mooy diiranteeg mbagg ak Baye Niass Ismaïla Diallo mooy diiranteeg mbagg ak El Hadj Malick Sy subhanallah ñu ne waa ji normal na te pourtant keroog ba muy wax ndeysaan man dama ko yërëm parce que saa bu waxee saaga boppam moom nee na tarixa yi lu bon la nee na waaye papam moo nekkoon imam ratibu zawiya El Hadj Malick Sy bu Ndar lan moo tax amul zawiya Mohammed ibnu Abdul Wahab bu Ndar lan moo tax amul zawiya ibnu Taymiya bu Ndar lan moo tax amul zawiya Omar Sall bu Ndar lu tax amul zawiya docteur Ahmed Lo bu Ndar lu tax nga cité kooku maanaam saa boo yeewoo gis zawiya bi sa xol bee ngi bon parce que kenn du ko woowee zawiya ibnu Abdul Wahab zawiya El Hadj Malick Sy lu tudd Ismaïla Diallo est dégoûté de la vie ñoom ils en ont que faire de vivre ñoom dundu ak dee la ñu yamale koo xam ni day xalaat day toog di analyser nan la ñuy sullee ngeen baal ma ci kàddu gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku ngeen foog ni faale na Serigne Touba ngeen foog ni faale na Baye Niass ngeen foog ni faale na El Hadj Malick Sy wax dëgg yàlla nañu imaginer façon nit yi ñuy waxal
Donc ñi dañu war a jël ay précautions très tôt sur eux. Alpha Ba li lay xaar man dama koy répéter de dinaa ko répéter xam naa ne instant yi toogoo taxawoo xam naa ne instant yi bëgg nga wax munoo wax parce que saa boo waxee dugal sa bopp. Alpha Ba jàngoo Alpha Ba amoo moyen de communication bu serein munoo toog wax lu nekk munoo toog wax lu taaju parce que danga kaa mënul tout simplement te loo mënul nag munoo ko tari loo jàngul munoo ko tari. Alpha Ba nee naa la sànq booy wax tout le temps sa yaram day naan déet Alpha Ba yére bu weex laa sol sa yaram naan day fen day duul sa langage corporel dalay weddi tout le temps nga defe ne man mii nga xam ne tekkiwuma dara man mun naa déceler loolu ñooñu nga xam ne ñi ngi brigade de recherche ñooñu nga xam ne ñooy cellule antiterrorisme nga defe ne ñooñu tàggatuñu leen pour loolu. Alpha Ba yow yaa fësal sa bopp Alpha Ba yow yaa jaay sa bopp ba nga taalee caméra ba toog di wax ak sénégalais yi nga defe ne sénégalais yi dañoo dof nga defe ne sénégalais yi dañoo génn colonisation démb ay dof lañu wëndang jànguñu xamuñu dara loo indi baax na. ay nit yu averti ngay waxal ay nit yu responsable ngay waxal ay nit yu tukki yu am ay visa ngay waxal ay nit yu gis ay dëkk ngay waxal ay culture mélangée ay nit yu gis ay yeneen pas-pas ngay waxal ay nit yoo xam ni musuñu génn Sénégal ñu tàggat leen ba ku ñuy waxal xam nañu ban façon nit nga ñii ngay waxal. Donc Alpha Ba man je te somme nga continuer du tal live parce que à chaque fois que yaa ngi tal live tu nous donnes de la matière à chaque fois que yaa ngi tal live tu creuses un peu plus ta tombe. En tout cas de façon juridique. Alpha Ba yow GIGN en collaboration avec le GIGN de ton pays ñoo ñëw éclater sa buntu kër jàpp la menotté la bind seeni rapport delloo la Sénégal lii moo lay xaar. Voici le film de l'arrestation d'Alpha Ba lii moo lay xaar. dinañ la fekk sa biir kër 6 heures du matin nga julli ba pare di nelaw wii ko doo wird ñu éclater sa buntu kër dugg ci téye la tëral la mettre la en joue ça veut dire génne seeni goon teg ko sa kaw bopp ne la booy bouger booy def lu ndaw ñu tirer parce que tu es considéré comme un homme dangereux potentiellement armé. Et par essence, on prend ses précautions quand on rentre dans ce genre de maison. Alpha, ils vont venir te serrer, menotter, les mains liées, les pieds liés. Ñu teg la ci biir avion, GIGN entouré la durant 6 heures de vol, doo xam ñu toog sa wet, doo gis seen kanam. Ils seront cagoulés. Ñu wàccee la ci tarmaku Sénégal aéroport AIBD wala boog aéroport militaire bu Léopold Sédar Senghor bu nekk Yoff présenter le journaliste yi ñu photo la sa baay dootul xamati fu muy toog sa ndey dootul génn ci société bi say rakk dootuñu xamati yaay kan tout le monde va te renier. Ni le jour sax dañuy rus jour boobu mettre au monde un enfant comme toi. Alpha, tu es dans la merde et tu le sais. Sors de ton trou à rat. Parle à tes petits. Lii di alléger sa sentence waxoon naa la ko waxaat. Lii la Alpha Ba lii ma la cité lépp dafa cher. C'est des millions d'euros. Collaboration entre État et État, ça coûte très cher à l'État qui demande l'extradition. Nekkul lu ñàkk fayda. Par extension, li yomb ci yow mooy nga dem Sénégal, tu te rends. Nga dem Sénégal, tu te rends. Nga taxaw nga dissocié wu ci bépp boy buy def gëm-gëm bii ci TikTok bi. Lii moo la ciy génne.
bu boobaa buñ la taxawalee ci kanamu juge dina xool ni au moins dépensé woo état wu Sénégal ay millions pour indi la et par essence dina bàyyi yenn charge yi sa kaw bu lay tëj du la tëj à vie lii moo la ci mën a génne lu wàcc li Alpha Ba tu vas mourir dans la geôle xawma ban prison waaye du doon Rebeuss sache-le. Et boy, Farak Yalla, je t'aime beaucoup. Sen, Adama Sen, je n'ai rien contre toi. Boy, Yahya Sinwar. Boy, je pense que Dengen Khamoul Folen Dougou. Il est temps, Gen, Tachaou Gen ne man bokuma ci li. Gen len gen tal live, dissocier len ci Alpha Ba. Dissocier len ci Masek Sarr. Dissocier len ci Ismaïla Diallo. Bu len ko wowe Nijaay, bu len ko wowe Badjan, sen yoon newul ci ñooñu. Ce sont des gens dangereux. Et que pour continuer, tu vas finir avec eux dans le même endroit. Ça veut dire la prison à vie. Donc, wax deug yalla bu fekkee ni am ngeen ay bopp xam ngeen ni fenuma xam ngeen ni waxuma pour plaire à qui que ce soit boobu ba léegi maa ngi leen di wax Masek Sarr lañu jàpp dossier bi am tournure ma taal live ne leen lii de seen 350,000 yi génnewu ko ci lii de bu leen taal live di ko jéem a ketal kii liñ koy waxal indi leen pôle d'avocat du ko génne affaire attentat sa waay du lu ndaw loolu la dëkk yëpp di jooy dëkk yëpp ñoom la depuis 2001, le monde a changé depuis 2001. L'avènement d'Oussama Ben Laden, ça dafa fekk monde bi ci benn yoon jëlee ko fa indi ko ci beneen yoon. Avant nekkal jullit seen yoon newu ci. Avant yaral sa sikkim ba muy laal say tànk seen yoon newu ci. Avant solal seen mbaxanewu dof yooyu seen yoon newu ci cëkkalal seen yoon newu léegi boo ko defee tu es suspect. Suñu jàkk dëkk man si ab village bu ndaw laa dëkk station balnéaire jàkk bi du sax jàkk lieu de prière la salle de prière jàkk ji saa bu ñuy julli brigade anticriminalité ñi ngi yor seen voiture banalisée gaare ca bopp koñ ba di xool ku fay dugg ki et toutes les mosquées de France sont comme ça. Toutes les mosquées de France sont comme ça. Elles sont, surveillées. Bu fekkee ne juif nga yahoud da ngay dem synagogue ñoom fu seen lieu de prière synagogue le tudd. À Bordeaux y en a synagogue boobu noonu dañ koy garder xool leen différence bi bu dee yahoud la dañuy woo le plan Vigipirate ça veut dire ay militaire yu sol treillis militaire yor ay famas taxaw koñ bi keneen ki taxaw koñ bi ñaar la ñuy doon souvent ñaar benn koñ beneen yeneen ñaari beneen koñ bi kuy dugg ci koñ bi ñu gis la kuy génn ci koñ bi ñu gis la dañuy surveiller dañuy protéger dañuy sécuriser périmètre bi mais bu dee su ñun la jullit yi képp kuy dem si jàkka yi dañ lay bàyyi xel te boo commencé am ay discours yu radicaux dañ lay commencé ficher S di la bàyyi xel di xool tout ton arbre généalogique yaay doomu kan yaay maamu kan yaa jur kan koy àndal fooy añee looy lekk koy waxal loo yor comme nu mu tudd téléphone kan mooy sa opérateur est-ce que am nga wifi sa kër lii yëpp dañ koy xool ça va Europe ngeen nekk commission 2 ans l'épée au bout de 2 ans jàpp nañu ils ont tout ce qu'il faut pour mettre justement à l'œuvre pendant des années commission rogatoire 2 ans les jours maximum tu es sur table d'écoute pendant 2 années sans interruption lakkal façon lakk bu la neex Ibra Fati jaar naa la asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar sama gaay waaleykum salaam jërëjëf jaar
di soxna Ami maa ngi lay ziar nuyu nabi ak ñëpp di rafetlu liggéey bi loolu xam naa damaa ne sax ci université bi nii mais sëñ bi li ngeen di def nii ci ñu bëgg a yeewu xool situation àdduna ndax peut-être man gëm naa ne ci ñee am na ñoo xam ne ak mbaax lañ doon wut jàpp ne tur yu rafet yi noonu mu rafetee noonu lay jëf ji rafetee mooy sunna alxuraan tawxiid topp yàlla ak yonent bi xam nga tur yooyu dafa rafet mais tur wu rafet du affaire bi. ndax man musuma gis ab saay-saay bu nangu ne moom ab saay-saay la maanaam nit di dox nii rek naan man bandi laa man reykatu nit laa loolu amut fenn wala muy dox naan man damaa bon loolu amut fenn ku gën a bon boo ne ko da ngaa bon day mer lan mooy problème bi kon xawaarij yi ngay dégg sax mosuñoo tuddee seen bopp xawaarij de déedéet la xukma illa lillahi lañ doon wax ñun atte yàlla la ñuy atte woo ko maanaam lu baax rek koo gis mu saay-saay tur bu baax lay woote woo am na boo yoo xam ne nii aw tur lañ leen naxee naan man topp ma benn sëriñ yàlla ak yonent bi laay topp léegi sëriñ si kuñ topp ñoom léegi nag ndekete mbir mi dafa am lu ci làqu parce que il faut ñu xam pas-pas yi ñoom ci seen biir dañoo defee ne benn kuréel la rek ñoo bokk lii mais dafa am ci seen biir yoo xam ne nii dañoo wuute dafa am ñoo xam ne dañoo gëm jaayante parce que dafa am xadis bi wax ne képp koo xam ne nii faatu nga te jaayante ko moo ngi ci saxiixu muslim dégg nga man maata walam yu bàyyi ahadan faxat maata miitatan jahiliyatan defe naa aw kama xaala noonu la ko yonent bi waxee ku faatu te jaayante woo kenn yow ñoo xam ne nii dañoo gëm loolu ci ñoom am ñoo xam ne nii gëmuñ ko ñooñu gëm loola ci ak ñii dañuy takfiirante ci seen biir kuy gëstu te xam mbooloo yi ak kuréel yi ak yow ki nga topp jàppee ko sax cheikh jàpp ne moom moo lay fatwaal ci ban branche la bokk di nga ko xam lu tax ay jamono ñu doon ànd ak Osama Ben Laden xëy imaam ya ca Màkka di wax ne kii dafa réer parce que rapport yi mu am ak États-Unis baaxatul te ñoom dañoo commencé am ak rapport États-Unis mu ne leen jàngale woon li ngeen doon jàngale bokkut ak lii da ngeen a waxoon ne ab yéefar kenn doo am ak moom relation te ñoo ngi gis ngeen am ak relation ay nuñ koy waxee pacte de Quincy bu ngeen duggee léegi gis ko ca biir bato ba lañ ko signé seen buur ba ca Arabie Saoudite ak Donald Roosevelt la xaw ma président Amérique bi. la pacte de Quincy bind leen ko da ngeen koy gis ñii signé gi yéefar yi gars yi am ñoo xam ne dañ ne d'accord ñu dagg langue gi problème yi am loolu lépp ku koy jàngat di xool parce que man sama diine damaa ñor yomal xiyam amul dem dellu si ki may topp du ma ko toppee ay tur yu rafet déedéet mais daf cee bëri boo yoo xam ne nii ay tur yu rafet lañ leen convaincre kenn convaincre wu leen jikko ju rafet kenn convaincre wu leen am mbaax kenn convaincre leen dara ay diabolisation lañ leen doon. dégg nga waaw kay yow yaaba moom yooyu yaa ma jég ëpp xam-xam moom xam naa ne incha allah après hélas xam naa bu amee temps bu kii espace amee mu jël la nga leeral loolu dégg nga léegi nag situation bi fii mu toll képp ku bëgg a mucc nan ngay def bu dee Sufyaan kay moom alhamdulilah rabbil alamin yàlla dimbale na leen ñoom buñ la meree mën nañ laa ñaan yàlla seen kuréel yi waaye violence xamuñ ko. ndax Serigne Touba ci boppam bokk na ci ay waxam nee na maanaam bu fekkee Serigne Touba ci boppam bokk na ci ay waxam nee na maanaam bu fekkee maanaam kooku noonu bu ñëwoon Serigne Touba dafa jaayanteeg yàlla ne moom du tuur deret kooku Serigne bi du ànd ak moom xeex loolu gën a yéeme ku kon digalut kenn mu xeex bañ na ko ba dana koo dégg làmmiñam wii di wax laa ilaha illallah yow bu ko def noonu falaa tuaadu bul leen noonu man raaytumul faaxu ko ngeen gis làmmiñam wi yuxriju mu ciy génn laa ilaha illallah seetu ma ndax ay yow si nee nga laa ilaha illallah c'est fini Sëñ Tuubaa nee na du ma la def noonu ngeen gis ñoo xam ne nii chaque jour ñoo leen dàq julli dàq leen a jaamu yàlla gën leen a yaru dàq ëpp leen xam-xam dàq leen a joxe seen alal ci yoonu yàlla liñ fi ndamoo ci réew mi ñoo ko fi def ngeen ne ñooñu ay bokkaalekat la ñooñu ay yéefar lañ lu tax dañoo am ay sëriñ gëm ne seen sëriñ soosu ñu jege yàlla lañ ñuy jaaree ci ñoom di tawasul d'accordu leen loolu mais ñoom d'accord nañ ko masala la muñ wuute nangul leen seen position d'accord ko ne par force kenn du ko def wala ku ko def yow yéefar nga wala bokkaalekat nga parce que yow sa sëriñ moo ne ku ko def bokkaalekat nga ñuy jàngale téere yooyu foofu j'insiste chaque jour ci loolu téere yi ñuy jàngale ci réew mii buñ ko xoolut état bi xool ko tamit même buñ jàppee Ismaïla Diallo yeneen Ismaïla Diallo dinañ judd parce que mënoo tàmbali nekk ab xale ñu ne la téere bi ngay njëkk a jàng dañ caa wax ne ku wax ne diw xettali ma yow yéefar nga te ñun suñ pas-pas
ak borom xam-xam yu bëri dañoo gëm ne di xettali ma mën nañ koo wax yónnent bi sëñ Tuubaa mii du koo gëm te da koy wax da koo bind ci ay téere dem leen ci asiru mahal abraar yi xiina asiru ba muy dem ca géej ga yónnent bi la doon wax naan ko axis nii xettali ma axis nii xettali ma yaa shafihi ñaari yoon la ko wax yow mi may ram wasilati yow sama wasila xonaa fii ci àdduna wa gadan ak bu yomal xiyaame yow ma samaaw tamoo lii sëñ Tuubaa wax Muhammad ibn Abdul Wahhab wax na ci usulu salaasa ne daa bokk ci yi nga xam ne ku koy def yéefar nga te yéefar mooy koo xam ne boo ko rayee dagan na boo jëlee alalam dagan na soo ko rayee da ngay nangu ay soxnaam def leen soxna téere bii dañ koy jàngale ci réew mi 21 pages la usulu salaasa la tudd moom la cuuj yi di tàmbalee jàng ñëw naan ñu da ngay bokkaale nga jóge ca ñu yóbbu la ci téere bu ñuy wax kitaabu tawhid ku ko bindaat benn Muhammad ibn Abdul Wahhab moomu ñi ko xamut moo àndoon ak buur bu ñuy wax Muhammad ibn Sahoot ñuy xeex di xeex ba nangu ardu Hijaaz nga xam ne yonent bi loolu la fa bàyyi woon ñu changé dëkk ba tuddee ko seen turu maam naan arabi saoudia al mamlakatu al arab al mamlakatu al arabiyatu as saoudia moomeelu arab yi yey ko jóg saoot maanaam seen maamu ko boobu léegi dëkk ba nga xam ne yónnent bi fi la ko baax musta xam mu yónnent bi boo ne ko li saoudia xamu ko de ñoom ñii ñoo fi ñëw nangu dëkk ba tuddee ko seen turu maam ba tey jii ñëpp naan saoudia boo ko waxut kenn du xam foofu fu mu doon léegi histoire boobu fu mu tàmbalee ana sëti yónnent bi ñu waxoo yim ñu fi bàyyi loo woon lan moo tax ñii di xeex ba nangu dëkkub jàmbur noonu ñu changé turu dëkk ba noonu lañ changé diine yàlla ji am seeni pas-pas yi bopp attan cee rey ay nit di ci financé di ci ubbi ay école Arabie Saoudite yi amuñu woon xam-xam xam ngeen lu ñu leen daan wooyee ulamaul hayd wa nifaas suñ seexu naa xam ne luy hayd wa nifaas mooy li gën a yomb ci xam-xamu fiqh hayd mooy règle jigéen boo koy jàng ci téere yi dañ naan la règle jigéen kat bu bëree ba bëri 15 jours la du ko weesu su ko weesoo deret jooju nekkatul deretu wasin dereti règle waaye feebar la nit ku jigéen gu nekk tamit la mu baaxoo di gis am na ñoo xam ne nii 2 jours lañ koy gis mu arrêté am na ñoo xam ne 5 jours mu arrêté kon bu 5 jours yi jeexee da ngay sangu dem julli ji su 5 jours yi jotee mu continuer da ngay yokk ñetti fan loolu rek lañ xamoon ci diine ñu leen koy tooñee bi pétrole bi génnee ñu ubbi seeni université seeni kulliya di maye ay bourse cuuj yi dem jàngi fa ñëw ñu soppi seeni pas-pas ñu ñàkk fayda ñàkk fula la Sëñ Tuubaa waxoon avant ñuy dem mu ne leen fa lay sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi ca Masaalikul Jinaan nekk nit ku ñuul taxul nga nekk défiant Sëñ Tuubaa loolu la leen wax fa lay sa yujibu waralut sawaadul jismi la noirceur de la peau waralut safahatal fata nga kon Sëñ Tuubaa nee na nekk li nga nekk nit ku ñuul ba mu tax nga complexé li naar bi xam nga ko yaa ko gën a mokkal alquran fopp yaa ko dàq jàng téere yi fopp loo ñàkk fayda nga dem ñëw luñ la wax nga naan Albani nee na xawma kan nee na Useymin nee na bu silmaxa bi bun baax nee na silmaxa boo xam ne nii dem na bay daganal bay tere takk soutien-gorge ci jigéen seen fatwaay yi jigéen bu takkul soutien-gorge lu muy takk da ngay dox di lëfër di indi yeneen fitna ci dëkk bi nii lañ def di tere lu leen neex ñuy tere keneen daganal naan mën ngaa nàmp ji ay dënd jigéen loolu nag boo demee ba bu ko forcer nit ñi ñoom ñu ne la d'accord ci nga bëgg a jur violence mooy indi lii mooy koo xam ne nii boppam bi te man gis nga man El Hadj parfois buy wax damay xam maanaam ba degré lay waxee parce que dafa bëri ay cancre ci wahhabis yi dañuy fusé wu maanaam il n'accepte pas d'autres propositions soit li nga nekk mooy dëgg par exemple man murid laa nangul naa tijaan bi nangul naa laayeen bi nangul naa xaadar bi dégg nga chiites bi am na position yu ma d'accord ak moom mais nangu naa ne ab jullit la ñoom ñooñu sax li may ñàkk d'accord ak ñoom am na lu ma nangu ñu koy def mais ñoom déedéet demal ci wahabis nga ne ko ndax yoonu murid baax na dana la baaxut ndax tijaan baax na dana la baaxut ndax laayeen baax na baaxut ndax chiite baax na baaxut kan moo baax ñoom mais loolu déjà mooy violence nga gëm ko ba pare ñu gëm loo ne lii ko def ab yéefar la ab yéefar nag rey ko dagan na te seen passé loolu la woon yow da ngay dégg ko naan la Sénégal fii ñoom mosu ñoo attaqué kenn mais nooy attaqué yow bu ñu leen dugalee ci pantre feesu leen ko da ngeen a ñemee attaqué am na benn waay boo wax boo leen toggaloon kilo ceeb mënuñ koy jeexal da ngeen a ñemee attaqué waa Touba noo leen attaqué da ngay xaar ba am doole kay wala nga am stratégie bu baax nekk leen ay nit kon daal maa ngi kii nag ci fi may daanele mooy alerté li ngeen di liggéey nii maanaam lu rëy la bu leen ci état fayut kenn fayu leen ci yàlla dina leen fay parce que information mooy li gën a capital ci instant bii
lii ngeen dénoncé nii da yee ñu bëri ndax mënoon nañoo xëy toog rek dara ne xis suñ kaw dafa ngeen ne Mali gi jàmm ji ñu ñàkk nii ay nit ñu leen di diri ci mbedd mi ñëpp di gis image yi nii maanaam ngay diri nit ci mbedd mi wala ngay dugg ci dëkk taal ko muy tàkk jigéen ñi di yuuxoo liir yi di dee mais loolu maanaam nit ki fan la mën a egg ci sadik bay def loolu ba pare di ko bu koy def di wax laa ilaha illallah ak di wax allahu akbar di tuumaal turu yàlla wi lu tax maanaam te pourtant dafa jàpp ne day jaamu yàlla parce que man seetaan naa vidéo boo xam ne nii wallaahi su ma ko maanaam bi ma ko gisee àggaliwu ma ko nit koo xam ne nii xaw ma dafa sàcc xaw ma sàccut ñu teg loxo bi ci benn bant yor benn jaasi di ko xiiti ma gis benn oto boo comme genre oto yooyu oto yi jaay ndox sase ndox yi mooy oto 3 roues yooyu ñu wàcc ci ay nit teg leen ci buntu ab teen dañ lay téel bal lañ lay def xamuñ dee nga xamuñ déew dañ lay téel bal bi rek bu max ci biir teen bi foofa ngay sukkaraate moo xam da ngay dee tey moo xam bal bi dugg na moo xam wallaahi image yi nga koy gis nii lu tax suñ dëkk bii nga xam ne frontière mën naa am sax ay sénégalais ña nga fa mais loolu képp koo xam ne nii nit nga doo ci bàyyi xel lii lan moo ko waral li ko waral du dara daa am ñuy woote woo diine jàpp ne liñ nekk moo baax ku ca nekkut nii lañ la war a def am na ci Sénégal ñu gëm boobu moo tax ñii di agir parce que man damaa xamul ndax wahabis yi dañoo wóoluwut maanaam justice su Sénégal xaw ma dañoo wóoluwut brigade de recherche bu Sénégal wala dañoo nanguwut seeni compétence wala ñoom dañoo bëgg a tay lu daal parce que nit ku kii am ay liberté nekk sénégalais am carte d'identité ñu ñëw ne la coppet yóbbu ba tey ngay sikki sàkk ni kii li mu def garaaw ne wala garaawul mooy yow da ngay nelaw man parfois damay bëgg a jooy su ma leen déggee ñu naan da ngeen leen di sosal da ngeen information yi journaliste yi tab loolu ñu wax noonu bu ñu waxoon genn wàll gi ci ab sëriñ ñu gëm ko kon mbir mi daf leen egg foo xam ne ni man ñu comprend plus maa ngi daaneel foofu kàddu yi di jéggalu ñëpp waaye di leen wax ne wax dëgg kontaan nañ lool ci liggéey bi bu leen bàyyi nag na information di génne loolu nga wax nag kële nekk Italie boo yii di dof-doflu Alpha Ba du xam-xam woo nañ ko fi débat man mii dëkk naa ko fekk naa ko ci kaw live ne ko sample bu dee ñeme nga mu ne débat wu ma ak yow kooku lu mu bëggati xam-xam ngeen ni woo nit ñi fatwa yi muy def benn Bachir daa bindib téere dajale fatwa bi ne li muy wax du dëgg lii la borom xam-xam yi wax téere baa ngi nii te ñu mun maanaam waxuma la ñeme wuta kii amul xam-xamu bind weddi li benn Bachir wax téere baa ngi Telegram bu ngeen duggee xaaruma fay sama lii di tiit nii dégg nga bu ngeen duggee Telegram di ngeen fekk téere bu benn Bachir ab cóoj la bu amee 25 nga amagut 25 nga ab liir la bind na ab téere dajale fatwa yi Alpha bi di wax ne du dëgg lii la ci borom xam-xam yi wax bind ko mu leer mu joxe ay référence loolu sa waay mënu ko fi mu ne nii Alpha ba boo ko laajee ne ko li nga wax koo ko wax danaa la benn base ko wax wala Ousseyn bii na ko wax wala paa yooyu nekk màkk paa yi 2000 l'an 2000 yi dégg nga ñoom ñëpp xaw ma Albanie 99 la faatu kee Ousseyn bii 2001 kooku 2002 ke ca des noonu léegi ñooñu ngay jëndee ak ñoom Imam Malik maanaam ñii dañuy fontu nit ñi ana xam-xamu Alpha Ba maanaam lan la fi ban confrontation la fi Alpha mas a def rek wala nit ñi ragal ko débat wala maanaam wax fi loo xam ne kenn mënu koo teggi lu dul ñàkk teggin ay kilifa fii la taxaw daan ne daal lu yonent bi moo gën suñ tubaab daan ne wax leen maa tey paa bii tey nii ci kaso bi warum sikkin bii xaw ma da koo fël-fël xaw ma nu mu ko def nii naan ñoo tey laa wax ñoo tey ñàkk loolu mooy sunna dara jëye man sëñ bi keroog laa xam ne ñii jërëtuñoo waxal laa nekk ci kaw laay paa bu am 56 ans naan ñoo tey lii yéemi ne daal sëñ maa ngi daaneel foofu kàddu yi leen jéglu bu baax macha allah Ibra Faty mais man li nga ma wax di xaw ma ko woon de yow yëg nga foofu nekkoon ñu débat mu bañ. allah akbar live tons lañ ko invité woon live tons muy wax ci xaatimatul munaajaat ma ne ko ndax da ngaa pare pour débat ci wala pare woo mu ne débat wu ma. non. loolu kay audio yaa ngi live boobu yoroon naa ko de dama xamul ma xam sibiru naa ko de mais yoroon naa ko de keroog ba muy daw dafa ci baylo fa la ma fekk. non il a pas honte. maanaam ñoom daal yomb na si ñoom lool ñu nekk seen live yi ne tudd Ibra Faty Khadim Ndiaye ne ay fenkat lañu loolu moom lu leen yomb la ba tax na seen boy yi sax dañ ko gëm.
kéemtaan la jërën El Hadj nga baal ma tu poser question te jërën xam nga lu ci yéeme te BTV maanaam man fi mu ne nii ku ñëw ne ma yow affaire nga man damay kontaan dama naan la voilà léegi waxal benn fen ba ma fen nit ñaa ngi nii 400 dëgg personnes yàlla. waaye dara doo am leen loo ma wax maanaam yow ak maa taxé rek sans preuve bismillah TV. maanaam fi mu ne damaa remarqué benn stratégie sànq am na benn waa ji fi yéegoon ñoom parfois suñu affaire yi tàngee dañuy indi mbalaanu salafisme yaa ngi dégg di leen ko jéem a sàngee naan ñoo ñi bokkuñu ñun ay salaf lañ ça dit temps léegi dama doon laajte ba xam est-ce que moo salafisme ba xam est-ce que bu njëkk avant wahhabisme di judd si kaw suuf ba xam est-ce que am na benn pàcc si l'islam ak l'islam pàcc yu ñu ko xamee ak l'islam am na benn pàcc moo xamante ni ñoom dañ leen woote woo salafisme ba tax ñoom tey ñu mën a mbubboo xam ñoom parfois lu ñu koy tudd seen comprendre fi may waxee parfois ñoom dañuy mbubboo naan non maam ñi rey ak yooyu noonu ñoom dañuy woote woo salafisme te ñoom dañuy mbubboo salafisme te ñoom duñu ay salaf ñooy salafi léegi avant wahhabisme moom ba xam est-ce que salafisme amoon na maanaam comme ñun nga xam ñun ay maliki leen ay ashari ñeneen ñi nekk ay ñeneen léegi est-ce que ñoom wala mouvement wala pàcc si l'islam diine bu tudd salafisme ba nga xam ne ñoom buñ ñëwee ñoom moom lañ topp ba jëm yàlla tey ñu bon ñu ñëw di leen mbubboo wala ñoom ñoo ko fi indi ñoo wax bi si ba pare maanaam ñoo fi ginnaaw kër ba pare nan ginnaaw kër yi du ñoom waaw moom loolu question boobu daal laa posé maa ngi wàcc suuf di tabale faat jaay jëf am leen jàmm bu baax jëf jaajëf Ibra Fatou bismillah. waaw baatu salaf li muy tekki ci olof mooy dawal ga maanaam ñu jiitu moo dégg olof yi naan waaye dawli ya waaye dawlu ba loolu mooy tekki salaf ci baatu arab boo dégg ñaan nañ ñaanal waaye dawlu yi mooy ku salaf kuy dund mënu koo nekk maanaam ku wéy ku dem ceux qui sont partis loolu lay tekki léegi nan ngay toogee fii naan man salaf la baatu salaf mooy ku dee ba pare ku loolu mooy salaf ku dee ku ña fa nekkutoon ña fi nekkoon te dem léegi nag boo dee nag da nga maanaam li nga ci jublu mooy dama leen di imiter bu boobaa yow nekkoo salaf kay yow maanaam da ngay ñuy roy salaf nga war a wax sax mais baatu salaf ci boppam kuy dund mënu koo nekk ndax peut-être mën nañ ko maanaam baatu salaf wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xayrul xuróoni qarni maanaam génération bi gën mooy sama génération summa lazina yalunahum topp ñi ci topp moo tax ñu naan ñetti xarnu yooyu ñooy xarnu yi gën ñetti génération yi pas nit ña fa nekk de nit ña fa nekk ñi nekk fii mën nañ leen a gën parce que yonent bi sax saxal na ne am na ñu gën saxaaba yi am na hadis buñ ko laaj ne ko ahadun xayrun minna jaahadnaa mahaka aslamnaa mahaka wa jaahadnaa mahaka benn saxaaba laaj ko ndax am na ñu gën ñun de dañoo jébbalu ànd ak yow dugg ci lislaam ba pare di jihaad ànd ak yow mu ne waaw xawmun yu'minuuna bii walam yaraw nii ñoo xam ne nii dañ may gëm te gisuñ ma kon du caagee na ci nit ñi la mais génération bu maanaam environnement boobu période boobu léegi nag ñooñu la ñuy wooyee salaf ñooñu nag kon maanaam lañ doon dund loolu la ñuy wax ne mooy islam pur bi léegi ku leen roy nag d'accord mais yow mënoo ñëw ne yow salaf nga léegi baatu salafiste nag fi mu jógee xam naa ne yaaba boobu ci ëpp xam-xam moom ñu ngi wax ne ci franc-maçon sax la jógee. ndax ki ko njëkk a terroriser ne man salafiya la maanaam la fee nga ne salafiya la mooy Abdou Aziz Ali Saoud ci bu nekk Makka en 1936 côté yooyu ñu ngi ko jëlee ci ay franc-maçon loolu boo yégalee yaaba photographe dara la ci gën a leeral incha allah mais salaf ci boppam mënoo koo aakimoo parce que boo xoolee masala yi ñuy wute yëpp ke ci seen salaf maanaam ka leen ci jiitu Ibnu Taymiya lay doon par exemple man défier naa bépp wahabis ne leen tawasul gii ngeen di ngal-ngalee ne daganut mënu leen maa indil ca yonent ba ci 8e siècle ku ne daganut da ngeen ma indil ku ne sib nañ ñu wax nangam mais maanaam ku ne tawasul daganut amut loolu dama koo yàgg a défier ba léegi bu mu duggee ci TikTok ba léegi dégguma ku ne ma diw sangam nee na tawasul daganut à part Ibn Taymiya moo ci bind ab téere tuddee ko xaaxidatun jalilatun fi tawasuli wal wasila Albani ñëwaat bind at tawasulu anwaa'uhu wa ahkaamuhu docteur Lo ñëw bind taqdisul asxaas moom it jëlee ca ñoom ne daganut ñu koy paasante maanaam seeni paa ñoo naan daganut ñu koy paasante waaye yonent bi waxut saxaaba yi waxuñ
kon salaf googu ñuy woote woo sax gëmuñ ko, dañoo am seen sëriñu bopp rek maanaam comme li ma lay wax rek maanaam àdduna yenn saay da ngay ñëw noggatu nit jël tur wa gën a rafet nangu ko yeneen tur yi nga bàyyi ma xam nga fi mu ne nii nga ñëw ne ma man nit bi daa laa taman li may def man man laa wax fii laa ko teg yow li ngay def muy nitu bid ngay def ay biddaa ma bu ma la ko waxee nga ne ma déedéet lii du biddaa parce que sëriñ diw nii la koy defee wala ittihaad la wala nangam ay jeu de mots la rek. L'islam wuute mënu cee ñàkk mais nag ñoom dañoo amut yaatu dënn ak yar ak teggin ci wuute xam naa ma tënk foofu may wala bàyyi sama sëriñ Cheikh naa wala ñeneen ñi incha allah. voilà. mais jàppal daal de salaf moom kuy dund mënu ko nekk salaf mooy ku faatu loolu lay tekki ci olof ñëw yeesu woon. kuréelu ñu faatu ñi ñeen noonu ngeen tuddee seen cey sama gars yi waxaam yooyu doy ngeen waar ñu faatu ñi Cheikh na Rachid ñëwaat nga bismillah jëlal kàddu gi. sëñ Yalaas maa ngi tudd dama xawoon a jàpp depuis maa ngi leen doon teewlu nag seen waxtaan amoon na solo lool waaye di sëñ Xalil wax day wax ju wér joo xamante ni am na benn borom xam-xam bu ci bindoon ab téere doon leen radd sax ci baatub salaf boobu noonu di wane ne benn rixla la boo xamante ni dafay woy ci jamono maanaam maas daal génération bu passé sëñ Xalil maa ngi lay nuyu di la siyaara mbalam ñu nekk ci panel bi yëpp ndax dafa wax ne fa inna kulla zamanin min al azmani saalifa bin nisbati ila al azminati al atiya fi anqabihi wa gaarafa bin nisbati ila al azminati allati sabaqathu wa marrat min qablihi kon loolu sëñ Xalil di wax noonu mooy li wér salaf saa yoo ko déggee li muy tegtale mooy mënul nekk kiy dund ki kay askano mënul nekk kiy dund mënul nekk koo xamante ni dafay dund wala boo ki nga koy wax wala ki nga koy askanale saa yoo ko fekkee kooku moom day nekk ku faatu kii sa suwaaka moo xam ku baax la moo xam ku bon la léegi nag lim yin ci lislaam mooy asalafu saalih moo tax ngay dégg ñu naan asalafu saalih moo tax benn borom xam-xam bi ci bindoon téere mooy docteur Mahmoud Sahid Ramadanil Bouti ci téeram boobu asalafiyatu rihlatu zamaniyatu mubaraka al amasaba islami waxoon na ne benn génération bu passé la rek bokk du mësëb ci lislaam du mësëb bu ñu xam ci lislaam xam nga nuñ ko def ci jumaam ca Syrie fa lañ ko fekk muy tafsir ñu bombardé ko ñan ñoo ko def ñi nga xamante ni dañoo amee même idéologie bi nga xamante ni moom la Ismaïla Diallo amee wallahi alazim waaw Mohamed Sahid Ramadanil Bouti ci jàkkaam fi lañ ko fekk muy tafsir alquran ñu bombardé ko bi ci des mooy man maa ngi rafetlu bu baax hélas ni ngay génnee information yi ak ni nga koy leerale pour gën a sensibiliser waaye man dama ci am ak ñeewant lool sëñ Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax ci ñan mooy ci sun génération yi nga xam ne ñun moom lañ bokkal jamono ñu nekk ay ndaw nax leen ba dugal leen ci ay fenn neen ci ay waxu caaxaan lii moo ci met damay gis ne yow da ngay wax ci côté boobu lu bëree bëri mais côté boobu gën cee insister ndax surtout boo ci masee jaar sax ba génn ci xam ñoom nga xëy laaj leen kan mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab ñoom ñëpp ñu asar na wu ci sa kaw di la saaga xam nga dèjà kon ña xam ca ñoom bëgguñu ka ñuy wax Muhammad ibnu Abdul Wahab maanaam lañ naan moom la jàngale bëgguñu mu leer wala lañ naan moom la def ci boppam ñoom bëgguñu mu leer ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo diriger wala ñoom ñoo jiite mbir mi nga xamante ni mooy mbirum tappale mi di ak wahabisme léegi man damay wax ne sëñ Xalil maanaam bu génn woon fii am na benn téere seen benn téere dama dégg benn mbokk sànq mu wax ne ñi nga xam ne dañoo ëpp ci ñi nga xamante ne dañuy jàngale dañoo jàngi woon Arabie Saoudite bu ñu dikkee ñoom ñooy am yenn gisin ak yenn waxin yeeg loolu day lu wér dafa am seen benn sëriñ ku ñu wax Muhammad ibn Ali ibn Sannaan dafa taalif benn téere tuddee ko Majmu'ul Mufiid min Aqidati Tawhid xaw naa ca gëj nag waaye boo demee ca safa 55 téere bi ay rasail la ñeent risala moo ci nekk risala ñetteel bi wala bu ñaareel bi waaye boo demee ci safa 55 rek da ngay fekk muy wax ne yéen jullit ñi seen lislaam ji du leen jëriñ mukk lu dul ne da ngeen a feeñal préparé ay xare yoo xam ne da ngeen koo préparé ba mu jekk ngeen jug dal ci turuxu suufiya yi ndax turuxu suufiya yi bu doon ne lislaam jëmm la maanaam bu doon ne maanaam dañoo mel ni ñoo xamante ne dañuy rëg-rëgal lislaam daal di wax ne turuxu suufiya yi bu doon ne li ñu tuddee njëkk sax ngeen dafa wax ne njëkk ngeen jug di songu maanaam siifi ak majusi turuxu suufiya yi ngeen war a njëkkee ndax turuxu suufiya yi bu doon ne jëmmi siifi ak majusi bu doon ne ay jëmm lañ ruux gi nekk ci biir di ko alimenté mooy turuxu suufiya yi li may wax ni sëñ Xalil bu dee na disponible na mën na taal baal leen ma de
waaw akbar ñoom daal suufi la ñuy bañ a dégg Ibra Fass maanaam El Hadj xam nga lu ma jaaxal. man gis naa ci seen taarixu najd Ousmane ibnu Mahmar jàppal tur woowu dañ koo fekk ci biir jumaa ñu julli ajuma pare ñu rey ko ci biir jumaa ji. non te yónnent bi dafa wax ci xadis ne inni nuhiitu an qatlil musallin dañ maa tere ma rey kuy julli yónnent bi dane moom yàlla da koo tere mu loolu demal ci Abu Daawuda sax sunanu Abi Daawuda 4928 da ngeen fa fekk xadis ba wala nga dem ci Daaru Qutni wala nga dem ci Albani sax ji génne na ko ci téere bi tudd Sahih Abi Daawuda yónnent bi ne dañ maa tere man may rey kuy julli ñoom ñu fekk nit ci biir jumaa seen téere ñoo ko nettali Ousmane ibnu Mahmar la tudd ñu dafa àndoon ak ñoon mu jóge ñu koy commencé jéeñ ay naafeq ak ay yooyu ñu fekk ko ñuy julli ajjuma julli ba pare fa mu toog juga guddee ñu rey ko te yónnent bi ne dañ maa tere may rey kuy julli seet xam nga loolu moo gën a yéemeeti lépp wallaahi loolu kay téere bi xam naa xaar ma xool def naa ci vidéo sax téere boobu ngay wax waaw ma confirmé la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga dafa wax ne digal nañ ma may xeexal nit ñi ba korog ñi seede na amul benn buur burul yàlla seede na Muhammad yonent bi yàlla di taxawal julli di joxe asaka di nangam yooyu jullit ñaa koy def te teewul ñoo ngi acharné wu di rey jullit ñi imagine toi tey sëñ El Hadj ma continuer tuuti ak fi nga doon wax ak mbokk mi boobu maa ngi teewlu mais gis nga baat bi amul solo xam nga li ëpp solo mooy lan idéologie bi fikir bi xalaat bi fan lañ ko transformé ba andi ko lii may wax nii sëñ Xalil dina ko génne kii ma lay wax nii kenn nat la ci ñi nga xamante ni dañuy jàngale ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo wax ji nii ci téere boobu noonu wala noonu yàlla Wikisen mi ngi fi moom peut-être d'accordul ak yéen boobu ba léegi mi ngi leen di déglu Wikisen ndax d'accord nga sama ñaari sëriñ yi ñoom de ñoo ma jàngal luy salafisme à 100% la d'accord ak ñoom maa ngi leen di sant leen gërëm sëñ Xaylu Rahman ak sëñ Cheikhouna yàgg nañ leen a topp bu baax a baax ci radd yi ñuy raddkat yi dajji gi ñuy dajjikat yi moom bëgg nañ ci lool ndax itam wax naa ko ca sama njëlbeen nii wax maanaam wahabisme ak yooyu aw yoon la woo xam ne ku ca topp ku ko topp te déglu ñi nga xam ne ñoo koy jiite ñoo ciy wax te amoo xam-xam amoo ak ràññee da lay dugal ci terrorisme def naa loolu laa njëkkee woon loolu laa tàmbalee woon samay wax. dëgg la te loolu moom képp ku am ak seetlu tuuti rek da nga koy gis rawatina nag xam-xam bi maanaam xam-xam bi moo fi nekkul daal ci gaa yi. ndax man sa li ma xam bëriwut xaw ma dara daanaka waaye su ma leen dégloo rek damay xam ne ñii wax dëgg yàlla waxuñu xam-xam li ñuy wax daanaka dañuy sotti dañuy copier rek dañuy répéter waaw dañuy répéter maanaam dañuy déglu seen seex yi ñuy wax entre guillemets seex loolu nekk beneen xoromu mooy di ñu aaye sëriñ ba noppi amee seex waaw di ñu aaye topp nit ba noppi di topp ay seex xam ne bépp cër wala warma bu nitu tasawuf jox seen sëriñ si rek ñoom bu ko raw jox nañu ko seen seex yi ak seen ustaas yi nga xam ne naxa gi mooy ay baat la ñuy jëfandikoo te loolu moo nekkoon sax sama njëlbeen wax li tax nga jàpp ne xëy na d'accord maag li gars yi di wax mooy dama wax ñu pour ñu tey ci baat yi ñuy jëfandikoo maanaam jëfandikoo benn baat taxut nga nekk ca loola taxut nga nuru baat bi maanaam woote noonu yaa ngi ci ahlu sunna taxut nga nekk ci ahlu sunna woote woone salaf salih ngay roy taxut nga roy leen wax ne alxuraan ak sunna ngay topp taxut nga topp alxuraan ak sunna ñoom nag baat yooyu la ñuy naxee nit ñi nga xam ne seen lépp ci ay baat ci ay baat lañuy jël baat bi nekk jëmm ñu solal ko mbuum mu leen neex ay slogan ko baatu bidaa baatu shirk ñoom nañ ko bëgg a déggee rek lañ koy dégg baatu bidaa nañ ko bëgg a déggee lañ koy déggee takkal ko ku leen neex maanaam yooyu nag loolu tax ndaw ñi lii sëñ Cheikh naa doon wax léegi am solo mooy ndaw ñi tam fokk ñu jàngi gën a xam gën a jàngi lislaam ba kenn du leen mën a nax ndax ñoom li ñuy wax day rafet ci kaw maanaam nit ki boo dikkee ne ko alxuraan ak sunna ci laa lay woo waaye dëgg yàlla ab jullit boo ko wax mu topp la
dëgg man yàlla jullit boo ne ab jullit boo ne ko déglul ma wax la ci alxuraan ak sunna faaw mu déglu la. day na tekk boo ne ko moytul sirk baaxut mu déglu la boo ne ko bidaa baaxut mu déglu la. waaye léegi nag lan mooy alxuraan ak sunna yow ban interprétation nga am ci alxuraan ban déggin nga ci am ban déggin nga am ci hadis ci sunna ban déggin nga am ci bidaa ban déggin nga am ci sirk maanaam loolu pour nga mën a ràññee ki lay nax ak ki lay wax dëgg foog nga xaw a xam tuuti nag waaw nga xaw a xam xaw a mën a ràññee ba boo ko dégloo mu wax la ci bidaa nga mu ne la murid yi dañuy bokkaale yàlla ndax dañuy nuyoo di sujjoot te sujjoot yàlla kese lañ ko war a def lañ ko war a defal yow xamoo lu jàpp nga ne nuyu nit foon loxoom wala nga teg ko sa jë loolu moo ko sujjoot ci suuf booy julli ñooyam nga ne kon ñii dañuy bokkaale man bëgguma bokkaale naa ci génn loolu ñàkk xam-xam moo koy waral. donc défi ñun nitu tasawuf itam ñun sufiyanke yi am nañ ay défi yu bare yoo xam ne taxaw na suñu kanam mooy nañu gën a te loolu suñu Muntaxa résumé na ko ci sorte bi mujjee def lim jeexalee wax ji mooy nañ jàngi mooy nañ ñëpp jàngi maanaam fi ne wax ji mooy loolu mooy nañ jàngi ndax diine moom boo jàngut nax la ci day yomb ndax boo jàngut soit da nga koy manqueel wala nga ëppal ko salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. léegi sëñ Elaas xam naa ma jokk fi ma dax maa ngi tuub damay am appel nag dama doon am appel laa bëgg a wax maanaam gis nga li mbokk mi wax ni rek foofu laay daane gis nga tey par exemple man bu ma dikkee fekk maa yow ñuy nuyonte di fóonante loxo ñu ne ma da ngay sujjoot ñun même ci son la buñ ko tuddee sujjoot mais sujjoot dafa am nuñ koy defee ngir jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne sujjoot ñoo ngi koy defee ci juróom-ñaari yax ñi na lan ak lan la jëbi la ak ñaari loxo yi ak ñaari bëti woom yi ak ñaari cati baaraam ñaari cati baaraami tànk yi loolu boo ko boolee muy juróom-ñaari yax yu bàyyi yoo xamante ni moo tax doomu aadama di taxaw wala di mën a andi ponk yooyu yow nit ki nuyoo di fuuranteeg morom loxo nga ne ko sujjoot nga li ngay def loolu sujjoot yàlla dong lañ ko war a defal dèjà loolu tooñ la loolu mooy benn bi ci des itam mooy li ma doon bëgg a ñëw sax ci baat bi mooy gis nga li baat yi li muy bëri élage ci menn max na ne kese lay daje mooy lan fikra bi idéologie bi nga xamante ni ki nekk Mali am doole ku néew di def ay attentat c'est la même chose que même kooku xalaat boobu mu yor ki nekk Sénégal c'est la même chose que même xalaat bi ak gisin bi la am loolu ñëpp ñoo ko war a xamandoo kanta ki nekk Sénégal di tuddee ahlu sunna ka nekk Mali di tuddee waneen tur kële tuddee ay kaada kële tuddee Boko Haram kële tuddee nangam c'est la même chose que ñoom ñëpp ñoo bokk même idéologie bokk même teen bu ñu naanee ndax ki leen jaay maanaam gisin boobu noonu maanaam ñi jënd ko nekk ci marché bi nga xam ne ñi nekk Nigeria c'est la même chose que moom la ñuy def ki nekk Somalie moom lay def ki nekk Nigeria moom lay def ki nekk tur yi mën nañoo wuute mais téere ya ñu roccee loola mu nekk benn gëm-gëm nekk benn idéologie nekk benn gisin ak benn xalaat ci c'est la même chose que même benn nit bi la bàyyeekoo muy kan Muhammad ibn Abdul Wahhab mu roccee ko ci kan mu roccee ko lenn ci njàngale Ibnu Taymiyya ak yenn gëm-gëmam ci seen côté pas-pas léegi tey ñi buñ demee tey kii ma leen xam nga tey maa ngi doon am àggale fi ma doon wax mooy dañuy wax ne ñi nga xamante ni ñooy ñu ëpp ci ñi bàyyi ko ci côté Arabie Saoudite bi ñoom ñooy faral di indi yenn gisin yi léegi ma lay wax ne la ki bind téere bi wax jooju noonu nga xam ne nee na moom turuq suufi l'islam jullit ñi seen l'islam ji du leen jariñ la wax lu dul ne dañoo feeñal ay xare yoo xam ne dañ koo préparé ngir mën a dal ci turuq suufiya yi génn leen ci seen jumaa yi ci seen zawaaya yi ci seen jàngukaay yi daal di wax ne ñoom ci seen bopp lañu war a njëkk ñuy xeex ak siifi ak majusi daal di wax ne ñoom bu doon ne siifi ak majusi ay jëmm lañ ruux gi nekk ci biir da ko alimenté moom mooy turuq suufiya yi loolu moo tax nga mën a gis ku mel ni docteur Lo Mouhamed Ahmad Lo mii nga xamante ni fii ci réew mi la tàmbalee am njàngam génn fi dem mottale ji fa bind ab téere mën a saaga lépp lu bokk ci tasawuf fi mu doon ne léegi dañuy génn di layal téere bi li ci nekk kenn ci ñoom mënu ko cee layal kenn ci ñoom mënu ko lépp ay saaga ki xas la ñan la ko jëmale mooy turuq suufi ndax jàppewu leen ay jullit loolu mooy li wér fekk seeni kilifa nga bind téere ñëw takk fii la gis nga tey c'est la même chose que même idéologie bii nga xam ne moom la Ismaïla Diallo yor nga xamante ni man
benn mbokk xam naa peut-être mi ngi ci live dégg naa mu wax benn wax moom Ismaïla Diallo ci bopp wax ne maanaam def aj na màkk liñ war a def ci l'islam lépp def na ko leer na dong nga ko dese mooy xeex ci l'islam maanaam jihaad wallahi alazim lii la wax ma di ko dégg léegi imagine toi wax ju toll noonu nga mën koo wax te ba noppi yow nga gëm njàngalem doc Mouhamed Ahmad Lo lépp lu mu wax ci taqdisul asqaas fil fikri suufi nga gëm ko ba noppi ñun jéemu ñoo dajj baaraas boobu wan ko ci penc ba ñu xam ne même xalaat bii nga xam ne Ismaïla Diallo am na ko moom kese amu ko fi am na fi ay nawle ak ay àndandoo yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi fii posé wu fi ndax Masseck Sarr lañ jàpp ñi koy topp enquête yi di continuer bañ jàppaat Ismaïla Diallo te peut-être danañ ci jàppaat ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xam nañ leen fii ci réseau yi fii. téere baa ngi nii suñ seexu naa. waaw kay mën nga def sëñ Khalil grand écran mën nga dem page 55 ci ñetteel ba risaala bi yaakaar naa foofu la. gis nga al majmuul mufiid min aqidati tawxid gis nga saa su ne lañ fi tuddee ay aqida tawxid gis nga ki ko bind muy waaw kay Ali ibn Muhammad ibn Sanaan. waaw kay. lii la def na al mudarris bil masjid an-nabawi as-sharif. waaw fa lay jàngalee. waaw fa lay jàngalee ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga texte bi page 55 mu ne ayyuhal muslimuun yéen jullit ñi laa yanfahu islaamukum seen lislaam ji du leen jariñ illa iza a'lantumul harba sha'wa lu du da ngeen a feeñal xare bu tar ala hazihi turuxi ci tarixa yi xam nga lii leer na wa xadaytum alayha dégg nga faagaagal leen dégg nga fa axrajtumuha min bayni junubikum génne leen ci seeni wàll wa min xulubikum ci seeni xol bu leen bëgg wa majalisikum seeni majalis seeni fa ngeen toog buñ fa toog fu ngeen ne buñ fa ne wa majaami'ikum seeni ndaje wa masajidikum seeni jàkka nañ ca génn wa zawaayakum seeni zaawiya seeni bërëb yi yépp nañ fa jóge lii ci gën a garaaw xaaribuha xeex leen ak ñoom xare leen ak ñoom xabla an tuxaaribul yahuuda wan dégg nga avant ngeen xeex ak yahuud yi nee na ngeen xeex ak tarixa yi gis nga baatu tarixa la itil turux mooy plurielu tarixa dégg nga pluriel bi turux dégg nga mu ne lu tax fa innaha naka turux yooyu de ruuxul yahuud yi ñoom ñooy ruuxu yahud maanaam yahud bu doon être humain la wala muy jëmm roogi mooy tarixa yi wala majuusi ak majuusi ñuy jaamu safara taxal xalaat fii jismil islaam yi dañoo dugg ci yaramu lislaam ñoom tarixa yi dégg nga fa zalzalatu ñu yëngal ko ébranlé ko wa aw xënatu doyadal ko affaiblir ko nee na kon looloo tax ñu war a xeex ak tarixa yi lii seen sëriñ buy jàngale ca Arabie Saoudite ca jumaa yónnent ba léegi kon nga jógee foofu yéegal ci kaw tuuti xoolalim tegaat fii man laqiya dégg nga man laqiya saaxiba bid'a waaw bi salaami képp ku dajeeg nitug biddaa ci jàmm faqad istahza'a bima anzala wala bima unzila ala muhammadin yow nu woyofal nga doyadal nga li ñu yónni ci yónnent bi maanaam doyadal nga message yu yónnent bi parce que boo dajeeg kii rek dajeeg moom ci jàmm ak salaam boo dajeeg nitu biddaa te ñun la ñuy maanaam man su ma déggee waxam mooy tey yow su ma dajee woon ak yow maa ak yow ñu nuyonte nii ci jàmm rek séq jàmm noonu nee na man bu boobaa yëjj naa lépp lu yàlla wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaawal naa teggin mokkee naa religion lépp lu yàlla wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi lii nga jàngal ko ay nit ñu jóge Arabie Saoudite ak seen mbaxane yooyu exactement yooyu mel ni yéegal ci kaw tuuti passe boobu nga génne woon yéegal ci kaw tuuti passe boobu nga génne woon passe lan waa xel ko 55 waaw yéegal ci kaw tuuti passe bi nga doon liir yéegal ci kaw tuuti waa xel ko leen live bi waaye yéegal ci kaw yéegal waaw kay jëlal foofu ayuhal aq fadlul basir ayuhal ixwaan ansaaru sunna lan la ci rek al muhammadiya ayuhal muslimuna fi masharikil ardi wa magharibiha baatu turuq bi laa bëgg ñu xam ne bu waxee turuqu suufiya yi la namm moo tax baatu gis nga fii da ko utilisé suufiya ngi nii baatu suufiya gis nga tasawuf la ñuy wax bu ñu waxee tarixa yi te am ku ñëwoon léegi naan la tarixa rek la ñuy wax mooy yoon mais suufiya lañ ci gis nga exactement anna hadihi turuqu suufiya al muntashiratu yi tasaaroo bi nga xam ne dafa tasaaroo fi naasi al yawm nga xam ne dafa tasaaroo ci nit ñi tey wàccal
la ilaha li illallah. dajjali wa mais dajjaale téere bi dañ koy jàngale biir Sénégal. non non téere bi xaw ma ñoo ngi koy sëriñ la jàngale bokk. fi Sénégal waaw li ma bëgg a wax rek mooy xam nga dafa am lu benn mbokk wax mooy ñu ëpp ci ñi nga xam ne ñooy jóge Arabie Saoudite dem di jàngi buñ dikkee ñoom ñooy am yenn gisin yeeg yenn xalaat yi fekk ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekkal ci réew mi duñ mën a dundandoo ak ñoom kuñ nekkal jàpp nañ ñoo la gën ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jàngaloon sax nekkoon seeni sëriñ ka avant que ñuy génn di jàng buñ dikkee sax duñ ñooñu ci diine ndax dañuy jàpp ne ñooñu xamuñ diine même buñ leen fayaloon sax seeni étude bu ñu ñëwee dañ leen di jàppee ay noon. comme docteur Lo voilà docteur Lo murid yi ñoo ko fayal ay étude am Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo ko may bourse murid yi paasal ko mu dem jàngi bi muy jàngi docteur Khadim Silla mii di def conférence muhaadara ci jumaay Tuubaa ji ci daayira muqaddamatul xidma bi moom la àndaloon dem jàngi kii yam Égypte moom mu jàll Arabie Saoudite kii amee docteur am Azhar moom mu amee docteur am Arabie Saoudite def fa la mu fay def ak yenn final la am ba bind téere bi fi mu toll nii saaga ci tasawuf docteur Khadim Silla moom mu jàng leen moom ëppul docteur Khadim Silla xam-xam te docteur Khadim Silla ñibbisiwaat na ci yoon wi nekk ab conférence ci biir yoonu mouridisme yàlla. kon da ngay xam ne te ba noppi hélas li ci gën a doy waar mooy docteur Lo jumaay Tuuba am na menn mbaar mu nekk ci kaw soorool bi mag bi ñu koy tuddee daarul maarif al islamiyya seede yàlla te jamono Cheikh Mamadou Fadal la joxe woon ndigal jox sañ alaaji as jaxate mu toog fa di fa jàngale docteur Lo foofu la jàngee pour mu leer maanaam docteur Lo ci jumaay Tuuba la wax de jumaay Tuuba ci kaw ci soonoolu jumaay Tuuba fi ñu tuddee daarul maarif al islamiyya docteur Lo foofu la jàngee te teewul bi mu jàngee bi mu dem ba dikk bi mu dikkee teewul ma ngi saaga waa ahlu tasawuf yëpp ci téereem bi léegi nag li nekk ci téereem bi ak ya cay ay wax nga mën caa génn wax yu mel nii yu dul jeex yu bëree bëri léegi imagine toi ay ndaw jàng ko wala nga maanaam ci say wax wala ci say conférence wala ci say xutba ndaw ñooñu nga influence même bu ñu jànguñ arab jànguñ dara ci wàllu xam-xam teewul ñoo ngi diglu say xutba intéressé ci yow nga jox leen discours yu mel ni ñooñu buñ nappee est-ce que danañ nawlonte ak waa réew mi nga xamante ni ñoom fi nga nekk di dund. dëgg yàlla. doo leen nawlonte maa ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. mais Ibra Fati doon woon balaa aleykum salaam Serigne Ndiaga ñu ngi lay nuyu di la ziar Serigne Alas Ndiaga. man de damay leen di sant ñaari minutes rek balaa Ibra Fati jëlaat. waaw. ndax ñoom moom déglu leen dafa am solo lool parce que seen waxin dafa am solo lool tabarakallah. macha allah. ñu ngi leen di ñaanal hélas sama soppe bi maa ngi lay ziar bu baax bu ma bëggee dégg tubaab yow lay déglu ndax daal. dëgg la. vraiment jàmbaar nga ci lool wax dëgg yàlla tey du la changé. doo foye itam sa kàllaama doo ko foye boo waree wax ni nga war a waxee normal da ngay wax normal waaye boo bëggee boo waree làkk tubaab it da ngay dem ca tubaab. loolu moom tabarkalla neex na ma ci lool yow lool sëñ Seexuna maa ngi lay ziar Ibra Fati Ibra Fall sama xarit bi maa ngi lay ziar ak mboolem ñi ma fi fekk ni weekend si xaw ma ak gars yi daal xam naa ni ñoom ñëpp bàyyi mi nu ngi leen di ñaanal yàlla xam naa ni li xew ci dëkk bi moom ñun ñëpp gisandoo nañ ko wahabis yi moom ñoom seen mbir fi mu tegu rek mooy idéologie bi mooy buñ leen tëraloon sëñ Muntaxa ñu baal ma ñu dawal paaka gis nga la ñu defoon waa kër Seydina Mohamed ren di leen ñeenti xulafaa u raasidiin yi hélas ndax xam nga ni ñeenti xulafaa u yonent bi kenn lañ ci reyul maanaam ñoom ñëpp dañ leen a rey ñoom ñëpp dañ leen a rey xam nga ni loolu nit su demee ba egg foofu mais sëñ bi loolu musiba la ci àddina yii xew nag man da ci am boo xam ni tarixa yi ñoo ko moom mais da ci am boo xam ni état bi moo ko moom boobu moom moo ko war a lijjanti parce que yow hélas xam nga ni sécurité réew lépp lu koy sauver rek jar naa gën a góorgóorlu bàyyi xel ca loola léegi nag am nañ ay porte jàpp nañ ay porte yàgg naa leen wax ni leen ay melo dee leen jàppe ci ay melo fi mu ne ñi fi gën a nuru ñiy taal ay bomb mooy wahabit yi waaye doo xool mukk nituk tasawuf ak ab bàyyi laatam ak wala garam bu bomb bu rafet muy sëxëri
yu mel noonu mu sa xew ñu ni mooma moom kay non non hélas li ma lay wax nii il faut gis nga billaay hélas noonu la demee wóor na yàlla ak yonent bi gis nga hélas nit kuy taal bomb maanaam barki yonent bi nit kuy taal bomb ci wenn melo rek lay amee mooy sikkim bu ñu lëy mbaxanam israélien tubay yi ko ne maanaam nit kuy taal bomb noonu lay mel ñooñu nag ñi ko fi nuru ñenn dong la fi mais du borom garambu bii ak baylaat yi tiyaan yi moom dégg seen civilisation kaalawu def ay affaire ñoom newuñu ci loolu ba pare li gën a dangereux ci àddina te nga xam ne sécurité war na ciy bàyyi xel lool mooy kuy burkaa nit kuy muur kanamam ba mu ni malaj wóorul waxuma affaire du diine nag man côté boobu waxuma ci diine mais dama ni bu dee ci sécurité réew wóorul ndax nit ki mën naa soppi ko doon leneen bu la neexee nga insister ok waaw sëñ Cheikh waaw du diine sax du diine mën naa la lool nag waaw maa ngi lay ziar waaw dafa am yoo xam ne sëñ Cheikhouna su bëggee wax ak ñi mu war a waxal dana leen wax gis nga yow sëñ Cheikhouna dama musa def ak émission sëñ Mame Mor Mbacke mu sëñ Mourtala ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko yaa ngi may dégg sëñ Cheikhouna dama lay bañ a dog waaw maa ngi lay dégg ñoo ngi ko defee ambassade Amérique ci biir ambassade bi boobu ambassade bi ma ngi nekk biir Dakar foofu mu ambassade bi nekkoon muy waajal Bamba Day sama benn xarit bu ñuy wax wat li jënti ko booba benn tubaab américaine bu ñuy wax Catherine Diop jëkkër ji sénégalais la moo yoroon wàllu communication ambassade la bi ma ñëwee toog sëñ Mame Mor toog dafa am fu ma bëgg a daane la foo xam ni loolu pour nga gis ko ci sufiyanke yi loolu américains yi ñoo la ko gën a xam bi may wax ak sëñ bi ma laaj ay question sëñ Mame Mor Mbacke laa la wax de mu sëñ Mourtala mii nga xam ne année boobu après 11 septembre ma dugal ko question ma ni ko sëñ Mame Mor ma ni ko waaw ban bis nga musa wax ak sëñ bi ci Bamba Day ji wax du dëgër mu ne ma loolu de sëñ Njaga dana ma xaw a jaaxal ma ne ko question bi li ma ci bëgg a laaj mooy ban jamono maanaam li ma bëggal xam mooy mbiru l'islam ci Amérique dem na ba nga xam ni képp koy tuddoo l'islam ci Amérique xam nañ américains yi seen sécurité moo leen gënal seen dundu àddina ma ne ko bi 11 septembre amee nan ngeen jëfandikoo ak sëriñ bi ak américains yi ba ñu bàyyi leen ngeen def la ngeen war a def barke sëñ Tuubaa sëñ Mame Mor ma ko wax sëñ Mame Mor dafa daanu keroog ko moom sëñ Mame Mor daa daanu daal di jël musuwaaram fomp rangooñam Daawuda mi ma àndaloon ni ma Njaga bàyyil question boobu mu ni déedéet sëñ Njaga dinaa la ko nettali dinaa la ko leeral mu ni ma sëñ Njaga bis bi ma ñëwee 11 septembre boobu daayira Mika bi nekkoon États-Unis yëpp nga xam ni bu 11 bu kii ñëwee te Bamba Day dañuy daje def suñuy réunion def seeni waxtaan indil ma rapport bi mais nee na année boobu bi ñu waajee nga xam ni moom 11 septembre jàll na daaw ren ñu war a ñëw nag def Bamba Day bi nee na ñoom ñu daje daal di waxtaan ci seen biir comme ay sénégalais lañ te xamaguñ ñu américains yi di doxale pour ndax dinañ def affaire bi wala duñ ko def nee na ñoom ñu daje ñëw ni ma nag sëñ bi daal dañoo bëggoon nga waxtaanandoo ak sëñ bi ndax ren moom ñu xaw koo jéegal daal ba déwén ak jàmm ndax daal li xew ci réew mi te it bëgguñu ñu tàmbali ko leneen di ci xew wala américains yi bañal nu ko ak yu mel noonu daal di koy wax sëñ bi nee na biñ ma ko waxee comme man yàlla may na ma xel dama xam naa àddina man leen loolu moom li ngeen wax moom dëgg la yéen li ngeen wax dëgg la kon da ngeen may ma gisee ak sëriñ bi waxtaan ceeg moom sëñ Mame Mor nee na bi ma ñëwee
nga xam ni loolu rek kay sama yitte ba ziyaar yi yeex ba ñëpp dem maag sëñ bi dong ci biir néeg bi ma génne bëkk néegi yëpp ñu dem nee na maag sëñ Murtala ñu toog mu ne ko Mbàkke de nun de daayira bi dañ fay ñëwoon am ay yitte yuñ doon wax mais sëñ Murtala daal di ko waaw yu mu doon noonu mu ne ko ñoom de xam naa ni Bamba Day ren ji moo leen tax a jóg ndax daal li xewoon ci réew mi defe naa ne am na ci loo xam waxtaan nañu ci te fii kilifa yi jox nañ ñu cër lool ren nag dañoo xamul ñoom nu ñuy programmer nan la programme bi demee ba ñoom ci seen bopp comme dëkkuñu fi te it lu bari am moomuñu ko fi te it tiit nañu ci seen bopp ñu bëggoon rek ren jii Mbàkke buñ ko mënoon a jéegal ba déwén ak jàmm ñu seet ci pexe ndax ñoom tiit nañu du yow sax waaye ñoom la ma comme ñi wuñ la ko yeggee man ma ñëw wax la ko daal ngir nuñ ciy def ndax man lañ doxal sama digganteeg yow ndekete sëñ bi aalu na Ibra Faati ndekete sëñ moom dem na bu yàgg sëñ Murtala dem na bu yàgg nee na sëñ Mamor nee na ma toog ab diir sëñ bi waxut nee dafa jikk ba waaw sëñ Mor salaaw loolu bu fekkee ni seet ngeen ba yëg ni yéen tuut maanaam xeet ngeen ci seen bopp ngir def ko ngeen bàyyi man dinaa ko defal sama bopp nga xam ne moom sëñ bi nee na leen képp ku ma biir ni moom munoo dem defi Bamba Day gi man dinaa jóg defi ko ngir lislaam rek nag ngir lislaam daañu leen yéen de bu ngeen xaman ki nga xam ni mooy sëñ Touba fa mu nekkan moom rek a jógoon def ko sëñ Mamor nee na li ma daaneel keroog sëñ bi ni mu tànge ba ma génn néeg ba bàyyi ko fa sëñ Mamor nee na li ci yéeme ñetti fan rek meeru dëkk bi woolu ma ñëw toog nee mu ni ko ñun de yéen de seen kii bi ren lettre yi egseegul daal di kon waaye def nañ ci réunion ba yóbbu nañ ko ca seen kii yooyu ñuy def xaw ma gouverneur yeeg nangam ni ko ren yéen rek lañu may ngeen mën a def seen manifestation parce que bi ñu xoolee sécurité bi xool seen yar xool seenu teey xool seen doxalin jàmm rek la làmb te réew mi daa soxla jàmm léegi bi nu toll réew mi dafa soxla jàmm nga xam ni xoolal l'islam lañ doon tere kuy ko yëngal ci Amérique de mais ñoom dañoo soxla booba sëñ Murtala mu ñëw wane ni l'islam bi ñee yor moo taal réew mi mais nañ indi vrai l'islam boo xamee ni ci New York lañ koy wane ni yee ngeen gisoon du l'islam lii mooy l'islam barke sëñ Tuubaa sëñ Mamor ma ko nettali année boobu ca la Bamba Day ja dàqe woon ca la gën a rëy ca la gën a dëgëre mais ngir wan la rek li nga xam ni moo xew ca Amérique moo jàll ba Arabie Saoudite yow kii nu mu tuddati El Hadj Arabie Saoudite année bi ñuy bàyyi bi ñuy xaw a moytu wahabit yi xam nga commencé nañ leen a moytu booba man fa la ma fekk am na année boo xam ne dama dugg ci biir rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di tàggu sax xam naa semaine bi incha allah laay dem incha allah ma dugg ci rawdu yonent bi génn sama muxaddimaat ab dollu di ko jàng xam nga biir rawdu yonent bi yëpp ay caméra la xam naa dañ koo niit ba gis li may jàng ñu ñëw fekk ma fi ma toog ñaari paa ñëw fekk ma fi ma toog daal di ma ni haza ma ubbi leen doll bi ñu xool ma haza ma ni ko haza madxu rasulullahi mu ni ma laa aqra'ul quran daal di nangu doll bi léegi yoo lay wax yàgg na 2011 mu nangu doll bi yëkkati ma dem jël kaamilu alxuraan jox ma ni ma naa denc doll bi ni ma fii kenn du fi jàng lu dul alxuraan ma daal di denc téere bi ma ni bi ma génnee nag ma ni man maa def erreur mën naa ko téye ci sama téléphone di ko jàng te bañ ko def dollu xam naa yooyu la ñuy xaw booba lañ gën a teengal affaire bi mais daaw ci biir rawdu yonent bi laa yóbbu sama benn xarit yor dollu bu mag ñun ñaar ñoo ngi toog ci rawdu yonent bi di jàng ca kaw ñoom paa yi ñu dina xool di yëngal seeni bopp ma ni ñii changé nañu tuuti bi ma demee ma laaj sama benn xarit mu ni ma américains yi ñoo yor sécurité bi léegi ñoo leen xamal ni la képp ku fiy def benn daawa boo xam ne wala xutba
boo xamee ni dafa teeng ci wahabit yeeg nangam ñëpp nañ leen éliminer année boobu lañ jàpp ñeen fukki imam yoo xam ne dañoo bañoon ay wahabit lañ dañoo bañoon ni ñoom ni ñu daan xutba duñ ko changé boor bi jàpp leen tëj ci kaso bi. année boobu itam ci laa gis ba année ba dellu see ci laa gis hôtel bi ma dëkkoon muy hôtel Shuhada ndaw si ko moom musuñu Arabie Saoudite pour nga gis dox ba gis benn naar benn saoudien non bariwul xanaa jouru tabaski ñu ñëw julli si mais jour boobu laa gis ndaw soosu moom hôtel bi dawal oto ba yegsi ci suñuy tànk arrière muuruwul def bàyyi kawar gi xaw na muuru benn fulaar rek ma xool daal ne waaw Arabie Saoudite naar buy dawal waa ji ne ma loolu léegi buur bi dindi na ko fi parce que ñi doon teengal ñoo ko fi indi woon te dañoo bëgg na yàq dëkk bi ngir won la rek ni la ñoom njàngale moomu ñuy njàngale sëñ kii wax na ko léegi sëñ Cheikhouna biir rawdu sallallahu alayhi wa sallam boo demee ay photo yi lañ fa teg maanaam 10 mètres yu kii rek teg nañ benn photo yi bu mag teg fa benn paa mu toog di njàngale maat yow groupe bu nekk ma Xaadim Njaay tasawuf maa ngi moom dañ daan xëy dem ci benn paa toog fa Xaadim Njaay di poser question ñuy waxtaan ba année boobu sax ci la sama doom mokkal alquran ñu yónni ma vidéo bi ma teg ko affaire bi jàng ca kaw paa bi ni ma xool ma jox ko sama doom bi di jàng alquran bu sell paa bi ni ma mais ñii kii lan la soudanais ma ne ko sénégalais mu ni ma mais kii aaye yi muy jàng ak façon bi muy jàngee ñun sunu mag ñi ñoo koy mokkalee alquran. mu ni ma yéen Sénégal waaw mu ni ma yéen Sénégal mu ni ma xale bii warul yegg fii ci alxuraan ma ne ko kii nag da doon tari Xaadim Njaay ni ko ñun suñuy gone bu ñuy génn dañuy tari dañuy bind kaamil ci la paa bi jóg toog nag ndeysaan kontaan ci loolu nga xam ni tey ñun Sénégal lu riche lu ñu am buñ ko fonkoon rek jàmm day am mais lii nar a yàq dëkk bi ni ko sëñ Cheikhouna waxee léegi loolu tam maa ci waxtaan ak Xaadim Sylla ak docteur Lo sëñ Xaadim foofu dinaa fi xaw a jubbanti tuuti loo xam ni maanaam sama xaqulaay taala laay wax ñoom itam bañ leen du tax ma wax loo xamee ni ñoom nettali wuñ ma ko ni ma ko docteur Lo nettalee noonu la ma ko Xaadim Sylla nettalee ca bureau mu nekk booba moo nekk topp ci délégué général Abdou Aziz Kébé ñuy def benn émission ba pare ma laaj ko ci digganteem ak docteur Lo parce que booba docteur nettali na ma ko mais booba wóoluwuma wax ji ndax sëñ Cheikh Mbacké yóbbuwul docteur mu dem jàngi maanaam congrès la ñu am mu ñëw ca congrès ba ñu jox ko discours arabe ba mu liir ko ñëpp daanu ca discours arabe ba bi mu demee ba pare ñu indi ko ci sëñ Cheikh ci biir néeg bi mu ñëw di siyaara moom docteur Lo moo ma ko nettali ci bureau boobu waa bureau boobu ma doon créer naan dañ may kii ak yooyu foofu docteur nettali na ma fa loo xam ne waa bureau bi buñ ma yóbboon bu ma leen ko waxee ñu bàyyi àddina barke Seydina Mohamed. waay. docteur ni bi mu paree ba ñëw ñu ni ko kii de moo doon lire discours arabe bi fekk sëñ Cheikh a ngi soonu ñu ni ko doomi sëñ Ibra Lo la sëñ Cheikh dafa jóg toog daal di ko ne mu ni waaw mu ni ko yow yaa doon lire discours arabe mu ni ko yow de jàngee la war mu ne ko waaw xam nga xam nga ñëpp daanu ci njàng li mu wax waaye sëñ Cheikh daanuwul da ko ne yow jàngee la war yow jàngi moo la war ni ko am naa ay bourse yu jógee bitim réew fas bu ñëwee dinaa la ci jox nga dem nee na avant bourse yooyu di ñëw sëñ Cheikh génn na àddina question bi nag bi ma ko waxee après affaire yi nag ma toog a Xaadim Sylla ma laaj ko Xaadim ni ma maa ngi moom ñoo ànd Côte d'Ivoire lan dem fii leen jóge pour am passeefub jàngi dem Côte d'Ivoire nee na ma daayira sëñ Touba ba ne ca Côte d'Ivoire ñoo ñu dajaleel xaalis ba nu jaaree noona jaar ca dëkk yu suuf yi ay Gabon ak côté yooyu yëpp nee na daayira yooyu ñoo nu dajaleel xaalis ba nu yegg Madinatul Munawwara. ñaari weer moo des ci njàng mi nee na docteur ci la bind waayam woo xamee ni li lay wane sëñ As Jaxate def na ci moom mbir nee na la tax ñu jël leen dafa bind way jox ko mudir bi nee na bi mu ko xoolee la ko ni yow waroo jàng si da ngaa war a jàngale si ni ko yow nag
am na xawma kii boo xamee ni il faut ñu jël la ci ñaari weer yi pour que nga man fee sax yenn way nga man ko fee jàngale lii moo leen dugal foofee ngir wan la ni rek ñun lu riche li ñu jëlee Touba ñoom lu riche li ñu jëlee Touba xam nañ ko de bëgg a yàq dëkk bi ak bëgg a dund ak bëgg a lekk alali adduna bi moo leen yóbbee loola waaye la ci Arabie Saoudite moom lu bari wàññeeku na ndax man nettali na ma ci bureau ni ma booba année boobu bi ma ko defalee émission ba moom docteur moo ma ni barki yonent yàlla Muhammad du ma ko fenal moo ma ni man day xam naa ni am na ay billet Makka yuñ ma daan jox matoon na 2 téeméer ak nangam waaye wàññi nañ ko ba léegi 21 presque moo ci des xaw ma 22 nekkoon ren jii dama la ciy may billet nga dem barki yonent yàlla moo ma ko wax lu ne lañ daan waxtaanee ak moom lu ne ci biroom ngir wan la ni rek ñoom am na loo xam ne yow kii fi may daaneele am na loo xam ne suñ ko préserver wul te góorgóorlu ci weekend moom xaw ma weekend la xaw ma wax na ko léegi ñun itam bu yi jàllee nan waxtaane suñu bopp ndax non am na yoo xam ne nag war nañ koo dindi ci suñu bopp nag teg ko na le parce que fanatisme bu metti bi nga xam ne moom la ñu nekk ci dëkk bi ak yenn wax yi ak yenn jëfin yi dañ ko war a dindi sànni ci àll ba loolu mag ñi dégle wuñ ko loolu laa ciy wax Ibra Faty maa ngi lay namm bàyyi nga ma Ibra Fall maa ngi lay siyaar sëñ Seexuna sama soppe bi Nabi maa ngi lay ziar baax sama waa ji moo ma tegan diil ba Nabi moo ma tegan diil ba mook kële mook ndaw sax moo ma tegan diil ba ma xam ne ca koor ga te katu diil bu mag ma xam ci xam ko métti Nabi dafa garaaw moo ma teg diil boo xam ne kenn musuma teg diil bu mel noonu kon gars yi daal maa ngi noonu xam naa bu ñu yeggee Màkka moom bu ñu nekkee ci live yi dinaa leen woo jaral na ma taal sama live sax ci raw du yonent bi Kaaba ga wan leen beneen affaire ndax dama leen a bëgg a wan course yi dama leen a bëgg a wan ni leen ñiy wax naan course amul dinaa leen wan course yi ci bitigi naar yi dinaa leen wan naar yet ni ñuy soloo nga xam ni col gu gàtt col gu gàtt ak tubéy ju gàtt amu fa amul Màkka amul ci ara saoudien yi amu ci nii gaa yi soloo amu fa fenn rek nga koy gis mooy mosquée Ben Laden bi nga xam ne ñun daanaka mook Iba bi ñu nekk ñoo jàkkaarloo te hélas li ci gën a garaaw mosquée Ben Laden boobu daanaka moo sës ci Kaaba gi gis nga xoolal bu ñuy nodd bu ajjuma seen maanaam kii ñun sunu atel la ñuy génn rek maanaam sàppe yi day roofaloo sàppe yi ñoom duñ julli jee Kaaba ga de ci mosquée Ben Laden la ñuy jullee ah bon sàppe yi barke yonent bi sàppe yi day roofaloo ñook sàppe yi parce que américains yi kii saoudiens yi dañuy tëj Kaaba gi léegi nag de teg ay barrières ñu nekk ci ginnaaw barrières yi ñu nag waa mosquée Ben Laden maanaam rajo yi mosquée Ben Laden sax la ñuy dégg. duñ daanaka doo dégg mosquée Kaaba ga tuuti nga ciy for. ñoom si. wallaahi barke Seydina Muhammad ba xoolal Ibra Faty bu ma fa fekk ajjuma fekkee dinaa la ko filmeel. incha allah. ajjuma bu ma fekkee Kaaba ga parce que sama buntu hôtel lay doon Al Iba. buntu hôtel bi ak mosquée Ben Laden ñoo jàkkaarloo mosquée Ben Laden ma ngi mel ni xaaral ma wax la nan la toll moo Kaaba gi ma ngi toll ni jàkka yi Ben Laden ma ngi toll ni diggante jumaa yi Touba ak jumaa yi Touba ak fi kër Sëñ Abdu Lahat yam est-ce que te rajo yi Màkka ci poto lamp yi lañ ko takk maanaam seen rajo yi Kaaba gi ci poto lamp yi lañ ko takk foo toll ci biir Màkka mën nga dégg nodd yi mën nga dégg njàngum alquran mi mën nga dégg xutba bi waaye waa kër mosquée Ben Laden ñooy interrompre ba yow boo moytul sax ca ñooñu ngay jullee non far sax seenu xutba waa Kaaba gi dinañ julli lu yàgg ba pare ba tourné ñibbi si ñu continuer xutba rek loolu kay moom maa leen ko Ibra Faty barke borom tuba yi ñett yi muy kurus yi muy tuba yu gàtt yi maanaam col gu jot gi ak julli googu dinaa la ko filmeel ajjuma kay bu ma fekkee dinaa la ko filmeel incha allah ne la xoolal lii kon maa ngi jégalu maa ngi tuub jërëjëf Cheikh El Hadj Ndiaga macha allah am na solo Ibra Faty est-ce que am naa ndigal teg benn audio balaa ngay ñëw ñëwal waaw man daanaka sama heure liggéey jot na de tegal audio bi gars yi commentaire ko. ñëwal allez. beneen bi pour war na ni yow amoo xel amoo fit
déjà tapet gi nga nekk tapet nëbbatu ci gannaaw benn numéro malien alors que yaa ngi fii Sénégal yaa ngi Sénégal yow ki ngay waxanteel du c'est pas un idiot yow da nga fàttali ne man ci administration sénégalaise lay liggéey ah yow mënoo am sax fitu yow man koo xam ne yow mi ngi wër fu mu dee ci yoonu yàlla ngay menacé di saaga affaire tapet yi du ma dem gendarmerie du ma dem fenn man nee naa la dafa am loo xam ne sama yaram daf ko laaj aj naa màkk def naa lépp lenn laa defagul muy xeex ci yoonu yàlla. solo nëbbatu instant bi sax Louga googu ngay wax nekkuma Louga man maa ngi Saint-Louis maa ngi fi au moins pour 20 jours Ndar wax naa la fi ma dëkk jox naa leen sama adresse bu yàgg ba tey ndax seen tapet ak seen bokkot vous n'avez pas la force amu leen fitu jàkkaarloog nit ñi man maa ngi leen di xaar te bu ngeen boo moytuwul yow avant yéen ngeen di jóg di ñëw ci ñun ñooy jóg fekk leen fa ngeen nekk parce que tu es à Dakar xam naa fi nga nekk sa voix bi nga masqué génnewu la ci parce que xam naa ci tu es yéen ñun li ñu xam ci ay information yéen xam leen ko menacé wul ngeen fi nit ñi naan da ngeen di taal ay jàkka ak yéen xam ngeen jàkka yi mbokk yi fi ñu nekk ak lépp mbokk yaa ngi leen di daj leloo naxaar pourquoi vous n'agissez pas te yàlla dégg ngeen kii profaat asal jëlaali wala kiraam maanaam nee na aj na màkk def ne lépp xeex ci yoonu yàllaa ko desee xam nga kii kon moom lii mooy léegi nag lii benn booy bu ko déggati ñëw fii di ñu wax neen da ngeen a sosal kii man pare naa ci man fi mu ne pare naa ci seeni mbir wallaahi joxal ñeneen gaa ñi man kay noppi na benn Bachir laa bëgg ñu abal ko parce que lépp papa mbéjoon papaam moo ñu ko teg de waaw Ben Bachir moom nangootul yéeg si live bi man Ben Bachir xaw ma lu ma ko def daal ah Ben Bachir day yéeg si live de Ben Bachir kay yéegatul live kenn temps yi daal ay bind lay bind moom fu mu ne man damaa bëgg nga dalal ko sax ci téeréem boobu comme que mais da ngeen a raciste yéen yow Ben Bachir Ibra Fati Roubayd Rabi Ndiaye da ngeen a raciste bugg leen ñun ñu am xam-xam téere yëpp arab ngeen koy bind bàyyi ñun jàng ñu dimbali leen ñu Ibra Fati pourtant maa ngi nii fi ma toog nii maa ngi nii ci sama ordinateur damay doon bind ab téere nii ci français pourtant mais ci wàllu ay fiq la waaw ci wàllu ay nu ñuy jàppoo faratay jullee comme que waa fi si xamuñ faratay julli ma dimbale leen ak ni ñuy gëmee yàlla ak wàllu tawhid macha allah naa ci de pourtant gars yi ña ngi koy bind sax sous forme de kii defe naa am na lu ma la ci envoyé woon loolu noonu noonu laa ko bëgg dinaa leen lire man en fait livre boo leen yor rek yónnee leen ma ko en français ma def ci live spécial lire ko expliquer ko ci olof nga ñëw teewlu comme ça bu ma juumee nga gàgganti ma wax dëgg yàlla parce que yooyu la ñu war a waxtaanee mais boo leen ko defee que en arabe dañuy am tout le temps benn verrou bu nekk suñu kanam ak seen xam-xam gi tamit li daloon suñu maam yooyu comme Cheikh Anta Diop suñu maam Cheikh Anta Diop nu mu ko doon waxee li daloon suñu maam yooyu nekkoon Égypte jël xam-xam bi di xaar ku tarbiya ñu jox la ko loolu la ñuy bañ mu dal jox leen ñu ci xam-xam bi Ibra Faty nay ngeen trop ba daaw de. xanaa ñoom benn bés man kay maa ngi kon ma bàyyi yeneen gars yi xam naa sama heure liggéey jot na daanaka. macha allah merci beaucoup en tout cas d'avoir été là. C'est toujours un plaisir de t'entendre. En tout cas, dégg ngeen audio waa ji nii Ismaïla Diallo dégg ngeen lu mu wax nee na moom dem na Màkka def na ponk islam yëpp benn ko ci dese mooy xeexal islam maanaam jihad moo ko ci dese. nee na nag am na ay renseignements ci ñu bëri bu fekkee ni nag da ngeen jàpp ni ñoom dañuy xaar ñu dal seen kaw ñoom ñoo nar a dal suñu kaw. Ça, c'est